حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم بوكي لي ay leeral la yu jëm ci wàllu diine muy nit mënta ñàkk a xam ci diinaam ñu jegeel ko ci sunu làkk yu di wolof ca nam gën a tënkoo ci njàppandalog Mouhamed Jimba Diouf tabarakallah mbokk yi diine islam ñetti xaaj la bu ñuy wax diine mën nañoo wax ne ñetti doom la am moom diine doom bu ci nekk juróol na ko ay doom diine ñetti doom yi mooy lu ñuy wax iman lu ñuy wax islam lu ñuy wax ihsan bu nekk danaa wax mooy lan iman islam ihsan yooyee di ñetti doomi diine benn bu nekk andil nga ko doom inshallah dana ñëw ci kanam lan mooy iman baatub arab la mooy tekki ngëm yàlla ci wolof kon iman mooy nga gëm yàlla gëm yonent yi ñetti téeméer lañu ak fukk ak ñett mooy ñi yàlla yónni jox leen risaala ñuy woote dafa am ñeneen ñoo xam ne am nañ xam-xam bi waaye amuñ ndigalal woote ñooñee ak ñi boolee mooy moom la suñu tubaab tënkee woon xakkadum téeméer junne ak ñaar fukki junne ak ñeenti junne mooy al anbiya wa rusul mooy ñi am xam-xam bi ak ñi am ndigalal woote boo génnee ñi am ndigalal woote ci lim boobu nag da ngay am 313 mooy ñett téeméer ak fukk ak ñett loolu daa bokk ci lii tax ngëm yàlla nit ki mat benn bi sopp mooy nga gëm ne yàlla dafa am ay malaaka yi ay jaam lañ yoo xam ne yàlla di leen bind ci leer ñoom duñ lekk duñ naan duñ dem wanag duñ def yooyu yëpp ñoom leer ci la leen yàlla bind la leen di dundal mooy jaamu yàlla ak sellal ko ñooñu da ngaa war a gëm ne yàlla am na ndaw yu mel noonu ndaw yooyu nag bu ci nekk ak la muy liggéeyloo am na si yoo xam ne yàlla dafa leen di yónni ñuy ñëw ci ndawam yi yonent yi di dem ak ñëw am ci ñoo xam ne dañuy nekk fa ñuy ne di jaamu yàlla am ci yoo xam ne yàlla dana boole nit ñi ñuy bind lay ni jëf xam ne ñoom duñ sonn duñ nelaw du gëmit loo ne rek xam na ko te ma ngi koy bind ci yërmande yàlla nag def na sax malaaka yi ànd ak ñun malaaka mi bind lu baax bu sa xel nekkee ci def lu baax rek mu bindaala benn toog di la xaar soo jëfee mu yokkal la ci juróom-ñeent muy fukk soo jëfut mu bàyyi la fa benn bi nga xam ne yéen a ja xaat nga amaale ci tiyaaba malaaka mi bind safaan nag malaaka mi bind lu baax mooy njaati jéem ñu ne boo fas yéene def ab safaan moom alaaji bi saaxo xakim bi nee na danaan yàng rek moom du ca xam dara du ko xeeñ ndax malaaka mi boo bëggee lu baax da koy xeeñ mu bindaale malaaka mi nag dara du ko xeeñ boo defee sax lu bon la nga yéene woon du tax mu sañ a bind day xool malaaka njaati jéem ji mooy malaaka mi bind lu baax mu ne ko déglu ma may ko nangami waxtu su ci defee jenn jëf ju baax bul bind safaan bi bu fi waxee laa ilaaha illallaah bu fi saraxe bu fi doxee ak bokk bu ci dimbalee nit bu ci jaamoo yàlla bu ci jullee jëf ju baax ju mu def rek gannaaw bu mu defee safaan bi dañ koy jéggal loole kenn du ko bindal kon malaaka yooyu da ngaa war a gëm ne yàlla am ndaw yu toll benn bis topp mooy nga gëm dogal lépp lu am rek jàppal ne nii la ko yàlla bëggee loolu nag ab jullit ci la rawee ku dut ab jullit ndax ku dut ab jullit léeg-léeg bu dara xewee day bëgg am kum koy wéer su ko defee nag problème bi ne kurut ndax kooku du ci man dara moom du ci man dara waaye boo gëmee ne lépp lu am yàlla kon da nga koy delloo ci yàlla rek yow nekkaat ci sa jàmm xam ne yow ab jaam kese nga
bis topp ci yi composé gëm yàlla mooy nga gëm bis penc dafa am bis boo xam ne mi ngi ñëw ci suñu kanam gannaaw buñ faatoo ñun ñëpp ndax bis penc ñaari bis penc la moom suñu Tuubaa wax bu njëkk bi mooy ko faatu sa bis penc bu njëkk mooy sa bis penc bu ndaw taxaw na ñun ñëpp buñ faatoo nag ba war a dekkiwaat buñ dekkee loola mooy bis penc bu mag bi bis penc boobu da nga koy gëm ya cee xew mooy aljana am na fa pour ñu def lu baax safara am na ca pour ñu nekkoon ci safaan am na lu ñuy wax siraat yoon la woo xam ne wu sew la kenn ku ne sa degré yi jëf nga koy bu fekkee sa jëf daa màggoon te sell la day nekk ngeen di autoroute nga dox ci nam la neexee doo am benn jafe-jafe bu dee ay safaan ca nga ne woon day nekk ab fiil bu sew bu toll ni karaw ñu ne la dox ci xam ne moom ci ay jafe-jafe ngay nekk te boo daanoo ci safara ngay daan beneen bi am na lu ñuy wax foofa ci bis penc ci xisaab mooy rek la say jëf ya nga jëfoon ñu xool lu ca ëpp doole ak lu ca ndaw léeg-léeg nit ñëw fa sax yaa ngi saa wax ne am na ñu ko perte pire mooy ku ñëw bis penc indiwaale jëf yu baax yu bari ay conteneur fekk tooñoon nga ay jaam yàlla tooñ yu bari ñuy jël si jëf yu baax ya di fayee ña nga doon tooñ ba sa jëf yu baax ya jeex kon da ngay perte ak loo mënoon anti ndax bu sa jëf yu baax yi jeexee wax dëgg yàlla boo desee woon tuuti ci lu bon sax doo at mi léeg-léeg sax ñu fayee say jëf yu baax ba jëf yu baax ya jeex ñu te àq ya du mat su ko defee nañuy def mooy jël safaani ña nga tooñoon ña des ak tooñ di la ko sëfal loolu moo tax daanaka koor ak yooyu yëpp buñ ñëwee sax li tax ñu ñëw mooy defal nit formation ba moytu ay moroomam ndax li gën a diis te gën a garaaw mooy li ngay seq ak say morom moo tax koor bu ñëwee daa fexe ba nga sàmm say bët sàmm sa làmmañ sàmm sa biir sàmm say tànk moo tax li sa ne yàlla nee na xiif gi ak mar gi soxalu ko la ko soxal mooy comportement bi ñuy am gannaaw koor kon yooyu moo composé ngëm yàlla bis des ñaareelu xaaju diine bi nee naa la ñetti xaaj la deuxième bi mooy li ñuy wax islam wax naa la iman maa ngi lay wax islam mooy science fiqh islam nag weesu lu topp ndigal bàyyi tere moom islam mii nag ci la li aju ci julli dugg lu aju ci azaka lu aju ci koor lu aju ci aj màkk yooyu yëpp ci biir islam gii la dugg incha allah dana ñëw ñetteelu xaaju diine bi mooy ihsaan mooy science tasawuf mooy di rafetal jaamu gi ngay jaam yàlla fexe ba ni ko yàlla bëggee nga defee ko te na mu gën a sellee boo paree it nga fexe ba loolee def effet ci say jëf ndax mboolem li islam di santaane ay formation la bu paree nit ki nag daa war a xam ne kon ndekete formation bi ma defoon lii moo tax mu ngi mel ni boo bàyyee ko ci koor ñu tere la lii la daganoon ci ay lekk ak ci ay naan wax dëgg yàlla nag kon lii la daganut kenn wax ko ndax ma ne lii la dagan boo ko nangoo bàyyi kon lii la dagalut taxu ñuy wax ne ni këpp kees yeeg fexe ba nax nit ak sàcc xaalis nit ak dóor nit ak yooyu yëpp nga xam ne yu la daganut la comme da ngaa mënoon a bàyyi yi la dagan ñu defal la ci formation 1 mois bu weesoo nag yi la daganut kenn waxatu ko moo tax jaamu yàlla yi bu defoon effet ci ñun ñëpp ci jàmm la ñu ne asalaamaaleykum ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو ما كذب